Hello, dear followers. Welcome to your broadcast Learning English. My name is Abdou Karim Fall. dal leen ak jàmm ci seen émission njàngum anglais. kon tey ñu ñëw ci suñu ñetteelu leçon mu wax ci family maanaam njaboot gi family njaboot gi. kon li ñu njëkk a am ci family mooy father father. bu la neexee nga ni dad bu la neexee tamit nga ni daddy moom mooy sa papa father dad wala daddy ñett yépp bu la neex nga wax ci pour nga wax sa papa. beneen bi mooy mother mother wala mom wala mom ñett yépp mooy wax tamit sa yaay mooy yaay. mother mom mom ñett yépp boo ci wax baax na. buñ fa jógee bu fekkee ne doom bu góor la son la ñuy wax son doom bu góor son. bu dee doom bu jigéen la ñu ne daughter daughter. bu nekkee nag sa mag bu góor wala rakk bu góor brother la ñuy wax brother brother mooy mag wala rakk frère. sister mooy mag wala rakk bu jigéen mooy sœur. bu fekkee ne dangaa bëgg a def maanaam nga def différence bi maanaam rakk bu góor wala mag bu góor rakk bu jigéen wala mag bu jigéen. bu fekkee mag rakk bu góor la danga naan little brother little brother. bu dee mag bu góor la nga ni big brother big brother. bu nekkee sa rakk bu jigéen nga ni little sister little sister. bu dee sa mag bu jigéen nga ni big sister big sister. kon mag ak rakk mooy brother ak sister. bu dee bu góor la brother bu dee bu jigéen la sister. bu dee sa rakk bu góor nga ni little brother bu dee sa mag bu góor nga ni big brother. bu dee sa rakk bu jigéen nga ni little sister bu dee sa mag bu jigéen nga ni big sister. beneen bi mooy taawu kër gi ñu ngi koy wax the elder mooy ki nga xam ne taaw la mun na nekk góor wala mu nekk jigéen the elder. bu nekkee caat la nga ni the youngest mooy caat the youngest. kon tey loolu lañ leen indil ci famille ma bamtuwaat ko. father dad daddy mooy papa. mother mom mooy yaay. son doom bu góor daughter doom bu jigéen. brother mag bu góor wala rakk bu góor. sister mag bu jigéen wala rakk bu jigéen. little sister rakk bu jigéen. big sister mag bu jigéen. little brother rakk bu góor. big brother mag bu góor. the elder mooy taaw. the youngest mooy caat. kon li mooy seen leçon wu tey bi ñi leen di dig daje fii ak samedi bii di ñëw incha allah. goodbye.